dama leen wax lenn lu yomb laa leen wax lu yomba gis ngeen ñun li ñuy wax téere yiñ fi indiloon mu leen doon jàngal pas-pas yi ngeen yor téere yañ fi indi woon ca cosaan laa wax de mu leen doon jàngal pas-pas yi ngeen yor ña bind téere yooyu suñu dellu siwaatoon seeni wax nii lañ koy dajjee te duñ ci mën dara te ñun lépp lu ñu wax ñoom duñ ca mën a dindi virgule waxuma laa ak yéen ñii de téere yañ fi indi woon ca cosaan ña ko bind wax ya ñuy wax ci seen téere yi nga xam ne moo jur seen pas-pas yi nga xam ne ay wax la yoo xam ne daa waroog alxuraan wuuteeg alxuraan te ku ko gëm ku ne weddi alxuraan ña ko bind laa wax suñu dellu siwaatoon wax yooyu ñuy wax dañ koy teggi sukkandiku ci waxu yàlla duñ ca mën dara te ñu nit lu ñu wax duñ ca mën a dindi ñoom virgule xanaa loolu jeexal na wax waxuñu leen yéen téere ya ngeen sukkandiku ca cosaan ya ngeen fi indiloon ca cosaan ña ko bind lañ wax waxuñu yéen kon yéen taxu leen ñoo jug yéen ay victime ngeen dañoo bëgg rek ngeen bàyyi xel téereb yàlla ak lañu leen jàngaloo ngir ngeen mën a xam ngir ngeen bañ a sànk seeni jëf ngir ngeen bañ a loru ngir ngeen bañ a sax ci weddi yàlla te du ngeen ko yëg ngir ngeen bañ a sax ci bokkaale yàlla te du ngeen ko yëg ndax dafa am loo xam ne wax nañ ko bu yàggul ci 2022 bi ci ay nit ñoo xam ne dañu daan laaj ñuy tontu bi ñu waxee ak ñoom di leen jox ay tontu ba dem ba leer na leen ne ñoom ñii kat li ñuy wax ñun mënuñ ci dara ndax alxuraan la dafa am nag benn wax bu ñu leen wax tuddee ko ab laabiire mi ab conseil di leen bàyyiloo xel benn mbir mu doy waar boo xam ne nit ñi xamuñ ko ndax li fi nekk nii ay fii laa bokk ak faa laa bokk tarixa sàngam salafiya nàngam da ngay gis des fois ñoo xam ne sax dañuy jugee ci tarixa yi dem ci salafiya jàpp ne ñoom fi mu toll ni ñoo ngi ci dëgg gi te yeggagu leen ku jugee ci tarixa dem si salafiya yeggagoo ba tey yaa ngi ci xaaj diine yàlla islaam la tudd te téere yooyu ñu leen di basine noonu daan leen ay diw nee na ak jëlee nañ ci diw ak nàngam ku ko gëm dangaa weddi yàlla ku ko gëm da ngay bokkaale yàlla dama leen wax mbir mu simple lu leer lu ku ne mën a xam gis ngeen nit ngir nga mën a gëm sunna si ngeen di wax di ko askanale yonent bi da ngay weddi yàlla da ngay weddi alxuraan ba pare te ku weddi alxuraan weddi nga yàlla nit mënoo gëm sunna si ngeen di askanale yonent bi gëm alxuraan nit mënul gëm alxuraan gëm sunna si ngeen di askanale yonent bi mënul nekk te li koy waral dama koy wax mu leer ngir ngeen mën a gëm sunna si ngeen di askanale yonent bi da ngeen di weddi yàlla ba pare mooy da ngeen di weddi ay waxu yàlla ba pare weddi ay waxu yàlla ci dan damay wax ne dafa am ñeenti mbir yu yàlla wax ci alxuraan nit mënoo koo gëm ba pare gëm sunna si ñuy askanale yonent bi mënoo gëm sunna si ñuy askanale yonent bi ba noppi gëm ñeenti mbir yooyu mënul nekk yàlla dafa wax ci alxuraan ne ab téere bu leer la yàlla moo tuddee téeréem alkitaabul mubiin mu nekk lu leer loolu ngir ngeen mën a gëm sunna dañuy ñëw wax leen ne leen alxuraan leerut wala alxuraan am na loo xam ne leereewu ca yàlla lu mu wax ne téere bu leer la dañ naan de déedéet am na loo xam ne leeru fa dañ ko faa junj am na loo xam ne leeru fa yàlla nee na leer na ñu ne la leerul te moo ne téere boobu kat yàlla moo wax ne téere bu leer la ñu ne leen leerul ngeen gëm lañ leen wax ne leerul weddi li yàlla wax weddi ngeen yàlla weddi ngeen yàlla benn yoon te loolu dinañ ko développé ndax téere boobu ci boppam ay aaya ñoo ko composé te aaya ya ko composé yàlla moo wax yonent bi waxin wu leer ku dem surat 2 verset 99 yàlla moo wax yonent bi ne ko
wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiqun ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer te mu ne loolu ñenn duñ ko weddi lu dul jalgatikat yi mi faasiq yi di saay-saay si ñi nga xam ne ñooy weddi ne yàlla ay aaya yu leer la wàccee yàlla mu ne ñoom ñooy pervers yi ñooy saay-saay si te saay-saay soosu ñooy naafiq yi yàllaa ko jàngale ba tey yàlla moo wax ne innal munafiqina humul fasiquun naafiq yi ñooy jalgatikat yi naafiq yi ñooy pervers yi kon képp ku weddi ne yàlla ay aay yu leer la wàccee naafiq nga ci lu amul sikki sàkk te yàlla su ne téere bu leer la ñu ne la leerul nga gëm ña la wax ne téere bi leerul weddi li yàlla wax weddi nga yàlla su ngeen demee surat 6 verset 38 yàlla dafa wax ne bàyyiwul dara ci téere bi maa farratna fil kitaabi min shay'in ci biir aaya ba mu ne ñun bàyyiwuñ dara ci téere bi ngeen ñëw ay nit na leen am na loo xam ne ñëwul ci téere bi ngeen gëm la leen nit ñooñu wax weddi li yàlla wax yàlla nee na bàyyiwul dara ñu ne am na lu mu bàyyi yàlla mu ne bàyyiwul dara ñoom ñu ne am na lu mu bàyyi am na loo xam ne ñëwu ca ba dañ lay wax ay àtte yoo xam ne dañ naan la ñëwul ci alquran ci sunna la ñëw nga xam ne damay ni wax na leen bépp àtte bu ñëwul ci alquran concerné wul jullit bi concerné wul jullit bi que gëm téere yooyu la concerné maanaam ñun muslim yi lu yàlla waxul concerné wuñu ndax bokkul ci islam yéen ñi bokk ci yeneen kuréel yi nag téere yi ngeen gëm la ñu jàngale yéen ñi ko gëm yéen la concerné loolu su ñëwul ci téere bi yéen la concerné wul muslim yi kon yàlla ne bàyyiwul dara ñoom ñu ne am na lu mu bàyyi am na lu ñëwul yàlla ne téere bi da koo faram-fàcce tuddee ko alkitab mufassala ñu ne ko déedéet ñu ne leen am na loo xam ne dañ ko caa mbëmbëstal mooy téere bi dafa ñëw indi ko en gros ñu ne sunna yi wala seen xadis yooyu ñoo ñëw di ko détaillé ci soo demee ci surat 6 aya 114 yàlla wax ne afa gayra allahi abtaghi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala ndax damay sàkk ci kudub yàlla ab àttekat yonent bi mooy wax moom mi nga xam ne moom yàlla mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bu ñu faram-fàcce bi ñooy leen téere bi faram-fàcce wuñ ko am na loo xam ne sunnaa koy leeral fii dañ ko fay mbëmbëstal rek kon yàlla li mu wax ne téere bu ñu faram-fàcce la nee nañ leen du dëgg ngeen gëm ne du dëgg sax ci gëm ne du dëgg ba noppi jàpp ne yéen gëm ngeen yàlla te weddi ngeen yàlla muy troisième point ginnaaw bi ngeen bañee ne téere bi lépp nekku ci te yàlla wax ne maa farratna fil kitab min shay'in suñu wax lépp nag ci diine la ñuy wax waxuñ ci leneen yàlla waxaat ci surat 16 aaya 89 ci biir aaya bi wax yonent bi ne ko wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay'in wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir ñu ne déedéet loolu wérut téere bi nekkul ab leeral ngir bépp mbir ndax am na loo xam ne leereewu fa am na loo xam ne ñëwu fa yéen ngeen gëm loolu weddi li yàlla wax te seen sunna si lii mooy baasam alquran leerut alquran matut alquran faram-fàcce wuj ko alquran am na lu ñu ci bàyyi lii mooy baasu seen sunna si ñeent yi mooy base ñeent yi nag su ngeen ci gëmee li ci yàlla wax mënatu leen a gëm lañ wax ci seen téere yi su ngeen gëmee lañu wax ci seen téere yi mënoo leen gëm li yàlla wax ci ñeent yi c'est impossible moo tax faaw ngeen xam ne li ngeen nekk du musiba gu ndaw musiba gu mag la du alku gu ndaw alku gu mag la du alkade gu ndaw alkande gu mag la te moo ne dañ leen koy wax ngir jëmmi yàlla ji di leen jox référence yi ngir mu yomb ci yéen ngir ngeen dem xoolal ko seen bopp da ngeen di bañ sax di déglu ñëw di wax nii rek pour la forme ngir bëgg a sax ci li ngeen nekk su ngeen ci saxee sax ngeen ci seen musiba su ngeen ci saxee sax ngeen ci seen alkande te loolu sikki sàkk amu ci ndax ñun duñ leen wax luñ leen joxul preuve waxuma wax ko nii rek da ngeen naan da ngeen koy firi loolu sa léegi bàyyi ngeen ko ay da koy firi ci xelab nangam bàyyi ngeen loolu parce que ay référence lañ leen di jox ay référence lañ leen di jox
pour ngeen dem vérifier ko seen bopp te nit ñaa ngi koy vérifier di ci yeewu waaye yéen ñi ci des di wax nii yeewu leen te kum ci mën a doon soo ci deewee da nga ko réccu la ngeen nekk noonu ci la amul benn sikki sàkk ndax du islaam faaw ngeen gëm te nangu ne li ngeen nekk sunnisme la du islaam faaw ngeen gëm te nangu ne li ngeen nekk sunnisme la du islaam yàlla dogal na nag fi mu toll nii lu bari ci nit ñi ñoo ngi koy xam ñu bari ci nit ñi mu ngi leer ci ñoom jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum